waaw islam dafa bëri tolof tolof loolu mooy yooyu yëpp ñu war a saytu waaw loolu yëpp dañ ko war a saytu bu baax a baax waaw ndax jullit yi am nañu gàllankoor lool am nañu gàllankoor trop moo tax yàlla bu ne na ngeen delluwaat ci téere bi xoolal mooy lazina yumassikuuna bil kitaab bi na ngeen tënk ci téere bi waa aqaamu salaata ngeen taxawal julli léegi nag taxawal julli googu nag la gaa yi gisul ci téere bi ah mais mu ngi ci nag mu ngi ci ndax maa faratnaa fil kitaab min shay te programme bi yàlla nee na changé sunnatullaahi fii lazina xalaw min qabl wa lan tajida li sunnatullaahi tabdiila même tawal bu du changé sunnatullaahi lati qad xalat min qabl wa lan tajida li sunnatullaahi tabdiila moo tax mbir mi laajaat na cabar parce que nañ bàyyi xel ci ne islam dañ ko coup d'état ndax bi fi yonent bi jógee Abubakar moo toog ak ay jafe-jafe waaye ba mu fi jógee nag saaba bu toog dañu lay rey ci la ñu rey Omar rey Ousmane rey Alioune rey Jaafar rey Hamza fekk rey nañu gaaji ñoo posé ne Assane rey Ousseynou doon programme léegi nag jël islam utal ko ay diplôme nekkatul aqida ak pas-pas mën nga nekk naafeq nga am ko mën nga nekk rambaaj am ko mën nga nekk siyaasa insa am ko nekk awliya seetaan am ko nekk musrik nga am ko nga même nekk nit ku réer wala nga nekk yéefar sax nga am diplôme ndax ay këyit kese jàng moo ko tari la lépp ko mën a am